bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wassalaam ala rasulillah. mbokk bi nee na est-ce que imam buy tari yow tamit am nga droit tari si suuf? maanaam lu mu bëgg a wax mooy imam bu la jiitee ndax yow it da ngaa war a tari ci ginnaaw imam, maanaam da nga war a jàng ay saar lu ci mel ni fatiha ak saar exemple. bu fekkente ni imam bi lam la jiite maanaam ci suuf la, maanaam yuy tari ci suuf la, comme julli tisbaar ak takkusaan la jiite yoo xam ni ci suuf lañ koy tari, imam bi ci suuf lay tari, déggoo lu muy tari, bu boobaa yow da ngay tari, yow mi nekk ci ginnaawam da ngay tari. waaw fatiha moom da nga ko war a tari mooy maximum, bu la neexee nag teg ci saar mooy fatiha moom da nga ko war a tari. loolu gisuma ci wuute ci borom xam-xam yi. mu des nag ñaareel bi mooy imam bu fekkee julli yam la jiite da koy biral ci kaw, da koy wax ci kaw, lu ci mel ni julli timis wala gee wala naafila weeru koor wala juma wala tabaski wala korite, yooyu imam ci kaw la koy jàng. borom xam-xam am nañ ci ñaari wax. bu fekkee bii la imam lam la jiite ci kaw lay tari, boobu am nañ ci ñaari wax. ñenn ñu ne da ngay tari fatiha ala kulli xaal, julli bu mu mënta doon moo xam imam ci kaw lay tari wala ci suuf, ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, amul julli koo xam ne tariwul fatiha. ko yow moom da nga war a tari fatiha ala kulli xaal, da nga war a tari fatiha moo xam imam julli ba mu la jiite da koy wax ci kaw wala ci suuf. ñeneen ñu ne déedéet, bu fekkee imam julli ba mu la jiite ci kaw lay wax ngay dégg la muy jàng, foofu da ngaa war a jëfe aaya bi iza quriya alquran fastami'u lahu wa ansitu. yàlla mu ne bu ñuy jàng alquran na ngeen noppi, ngeen déglu, ngeen noppi. loolu ñu ne dafa général, moo xam kay jàng alquran julliwul wala ci biir julli la mu jiite la, ndax yàlla dafa digle foofu, dafa ne fastami'u lahu wa ansitu, na ngeen déglu ngeen noppi. yàlla dafa na ngeen noppi, comme ñu ne bu boobaa waroo tari ngir jëfe li nga xamante ni moom mooy aaya bi. comme ñaareel bi ñaari wax moo ci am, bu fekkee imaam ci kaw lay tari ñaari wax moo ci am, waaye mbir mi al amru fihi saa, nit ki lam ci def kenn du ko ŋàññi, ndaxte masaayil fiqhiya la shakka duñ ci ŋàññi nit ki ci bu amee xilaaf mu jël benn mazhab bi. wallahu aalam wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad.